xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Talleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Moustapha Ndiégue Sarré di ministre porte-parole gouvernement bi daal dinay génn tontu ñi nga xam ne dañuy wax que ne waa parti bii di Pastef war nañu xoolaat bu baax seen communication ndax dañuy amal ay écart de langage te ñoom ne li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa daal di tëkku télévision bii di RFM daal di wax que ne ñooñee buñ ko xeexee dina leen xeex waaye tamit daal di santaane leaderu partem bi ñu daal di boycotté télévision boobee di TFM. si li ni mel kii di Moustapha Ndiégue Sarré ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef niñ daan communiquer ginnaaw bañ nekkee ci opposition bi noonee la ñuy continuer di communiquer ndax ne seen communication lenn rek moom moo ko daal di lal te moom mooy dëgg. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon daal di koy jëmale ci télévision bii di TFM ne ñoom ñëpp ñoo ngi koy daal di assumer ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ci biir télévision bii di TFM akub déséquilibre bu notoire lañ fay daal di remarqué te ne li ni mel moo ngi tàmbale depuis ba fi président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi. ne ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi ci biir émission boobee di jàkkaarloo kuñ fa tegoon mu daal di nekk akub chroniqueur nekkut woon kenn ku dut Birima te ne kookee pro pouvoir la woon mook parti bii di APR ñoom ñoo faroon te ne amul woon benn chroniqueur boo xam ne dafa féete woon ci parti bii di Pastef wala mu féete woon ci opposition bi toogoon foofee di ko contrer waaye tamit ne ginnaaw bu président Macky Sall ñàkkee boppu réew mi ba waa parti bii di Pastef ak si au pouvoir luñ nemmeekuwaat ci biir émission boobee di jàkkaarloo moom mooy que ne Badara Gadiaga di akub saagakat lañ jël daal di ko fay teg kookee nag daal di fay nekkal képp ku daal di nekk ci opposition bi di wax lu ñaaw a ñaaw jëmale ko ci parti bii di Pastef. ne tamit ba tey amul akub chroniqueur boo xam ne jege na parti au pouvoir bu ñu fa jël daal di koy teg ngir mu daal di défendre waa parti bii di Pastef. ne li ni mel nag lu muy daal di signifier rek moom mooy que ne akub déséquilibre notoire moom moo yàgg a am ci biir télévision boobee di TFM. te ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di assumer luñ daal di boycotté télévision boobee di TFM waaye tamit li ni mel moom moo sabab ñu daal di assumer nangoo taxaw jàmmaarloog télévision bii di TFM. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.